bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi amin sayidina wa mawlana muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin bokk judi di bokki taalibe yi ñu ngi fii ci kër Cheikhul Khadim ci kër Cheikh Mouhamadou Mountakha ci ndigalam ñëw fi ngir jot leen ay kàddu yu ndigal yu bàyyi ko ci moom ñu ñaanal sëriñ bi nag mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba li mu bëggee liggéey sëriñ Tuubaa lépp mu def ko ni mu ko bëggee ndigal li nag mi ngi ko jëmale ci waa Touba ci kanam ci njiitalu sëriñ Abibu Mbàkke ibnu Cheikh Mamadou Fadil mi nga xam ne mooy seen jëruñ sëriñ bi woolu ko léegi ba mu ñëw mu yëkkati kàddu cant ak ngërëm teg ko ci loo xam ne ko noo ko jàllale ci mbooloo mi ak mboolem ñu ciy dugal seen alal ñëpp ne ko maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm ndax na ma leen ko waxee woon ca tàmbali ba nëgë ni waxtu ne loolu laa gis mooy neewoon naa leen amul menn mbooloo moo xam ne ëpp naa ci mu yaakaar yi seen mbooloo mi yaakaar jooje nag nee na saa su ma xëyee day gis du ko gën a firndeel ci loolu nag xam na ne am murid du wàcc waaye waxtu ne yéen a ngi ci ndigal waxtu ne itam yéen a ngi gàttoon ndigalu sëriñ bi ndax lii nga xam ne mbas la moo xam ne suñu borom moo ko fi wàcce te nag jekk mas a jug ci àdduna di am ci jamono yonente yi ba na gëne ci jamono sëriñ bi peste ba kon loolu yàgg ci àdduna la ba suñu borom mi ko fi indi te ne ko sëriñ bi waxoon rek mbindeefum yàlla la moo xam ne fu mu ko yebal mu dem fa waaye waxtu bu ko jeexalee mu jeex nee na bi mu agsee itam ba mu yëkkati kàddu yi ndigalam ak lam ci jëf gis na ngeen ko gàttaloo ci ndigal la ndax li ngeen ci def mën na juróom fukki million wala lu ko ëpp lépp ngir dëggale ko ndigalu sëriñ bi ak baatu sëriñ bi nee na loola nag moo tax mu ngi leen ci sant bu baax ci IWS yëpp nag li ngeen def ci dëkk bi ndax loolu lépp nee na lu ko waroon la muy lay jëm ci wàllu forage yi nga xam ne lu ci paan lu ngeen ci man da ngeen ko gàttoon def ko tàmbalee ko ci màggal Tuubaa gi ba ci fan yii bi amaatee jafe-jafe ngeen jënd ay pompe yu bari defar ko ci ak lépp lu jëm ci lu leeral dëkk bi ku romb ci mbedd yi xam ne seen jëf feeñ na fi neen loolu lépp nag ki ngeen koy jëfal mu Sëriñ Tuubaa teg na ci bëtam kon mu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm tey gën a dal xel ci liggéey bi ndigal li nga xam ne joxaat na leen ko it mooy fii wér di gi tolloo xam ngeen ne dafay yokk ndax jeexagut yéen ngeen ne hôpital yi ne ci biir dëkk bi am na ci yoo xam ne fees na ba am na ci ñoo xam ne ci biir kër yi lañ leen dugal téye leen fa buñ leen téye ci biir kër yi nag te amuñ dund bu leen fa fekk dana metti ci ñoom ndax boobaa falyabudu rabba haazal bayt allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawf bala ngaa mën a jàmm yàlla sax faaw sa biir dara da ci ne kon nag sëriñ bi xam ne loolu jamono ji xat na te metti na mu bëggoon a yëkkati ci alalam yëkkati ko def ko ci ngir xam ne képp ku yewoo ci dëkk bi rek boo amee gàllankoor wala nga ne ci xat-xat léppam moom la war noonu la ko yéenee ginnaaw bi nag mu xalaat ne seen mbooloo mii kat alali Serigne Touba la jëfi Serigne Touba la itam moo tax mu waroo Serigne Abibu bi mu dikkee itam mu ànd ak ñi mu ko seqal di Serigne Abdoul Ahad Mbacké ak Serigne Abdou Fatah Gueye mi ko jiite ak Serigne Fallou Ndiaye ak Cheikh Mouhamadou Mourtada mi di doomam ak mboolem ñi mu fi fekk Serigne bi joxaat ko ndigal ne ko ñooñu nga xam ne ñooñu leen téye ci biir kër yi laa bëgg la aju ci seenu dund ak la leen di war ba tax li nga xam ne wàllu kër docteur sant nañ leen ko ñu mën koo def mooy bañ a génn ci biir kër yi ngir di wàll ñeneen ñi sëñ bi jox leen ci digal ñoom itam ñu ànd ci mbégte ngir xam ne li ñuy def lépp dañuy dàkk waaye nag li jógee ci sëriñ bi mu sant leen ko boppam mooy la gën ndax ndigal kat li muy baax baax li ci ëpp solo mooy ñu sant la ko moo gën nga di ko laaj lii nag ndigalul leen sëriñ bi sant kon mi ngi leen di gërëm di leen ñaanal bu baax ni ngeen yàgg jëfee ndigal yi ko jëkkee rek ndigal lii itam ngeen yàgg koo jëfee noonu taalibe yi nga xam ne ñoo ci dugal seen alal itam sëriñ bi ngeen di sant ngir xam ne ku ci jëf sa ku ci sab dërëm dem àgg na ci Sëriñ Tuubaa ndax li ngeen di laaj ñëpp teg nañ seen bët ci fi ngeen koy def moo tax xolub taalibe yëpp dal ci moo tax ñëpp itam sawar ci jëf ci ngir xam ne kuy jëf boo soñu mu àgg ci sëñ bi kon nag yàlla na yàlla saxal leen ci bu baax li ci des nag mooy di soññ nit ñi rek
ni ko sëriñ bi santaane bëggoon na ci sax yëkkati ay kàddu waaye mu ne naa ko soññaat nit ñi ñu xam ne itam ndigal yi nga xam ne santaane na ko ba joxe ci ndigal ñu di ko wattandiku ci biir jullikaay yi ndax kon dem nañ ba ñëpp yéene woon nañ bëgg ñu ubbi ko ba yàlla def ñu ubbi ko nee na bu soñoon itam buñ ko ubbee itam nit ñi sàmmonteeg li nga xam mooy tax wér gu di wàlle waaye nee ni ñu koy sàmmonte ci biir jàkk yi ñu ne ci biir marché yi nee na ñooñu itam nañ xam ne liggéey dafa mënta ñàkk ndax jaamu yàlla bokk ñu ne ci biir marché yi nañuy sàmmonteeg li nga xam ne ñu yor wàllu wér-gu-yaram ñu ngi leen koy wax ngir bëgg wér di gi bañ a wàlle ndax képp koo xam ne wàll nga ko sa mbokk te tey ko kat na nga xam loolu bàkkaar bu rëy ji kon loolu itam nañ koy wattandiku ci marché yi di ko wattandiku ci biir kër yi buñ ko defee rek yàlla mën a cee def tawfeex te xam ne fii ci dëkk bi taalibe yi sëriñ bu soñoon ñu aaru te sàmm ndax xam ne seenu njàmbar xam seen positif ndax lu fi ne rek seen positif ak seen jom ak seen yitte moo ko fi def kon nag mi ngi leen sant leen gërëm di leen ñaanal te xam ne ni mu ko waxee woon rek lépp lu fi mat a fàggu rek Serigne Touba fàggu na ko lépp lu fi mat a ñaan ci dëkk bi Serigne Touba ñaan na ko ku gis li fi xew lépp rek ni muy demee lu ci ne da nga xam ne ñaanu Serigne Touba jiitu na ca ba tax mu woyu fi nii ndax boo demee ci xaddis yi dañuy wax ne sarax mën naa bañ a fekk waaye dana woyofal waaye dëkk bi itam ku gis jàngoro ji xam dëkk bi ni mu bindoo da nga xam ne ñaanu Serigne moo ci tabbi waaye kon nëgë ni da nga fekk ay bakkan yu bari rot ci kon ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi lay nuyu ci turu Serigne Habibou mi di fam nuyoo bi ak siyaare bi di ko teg ci sa loxo nga jàllaleel ko ci kilifa gu tedd gi Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te may ko ak wér te àggaleel ko ay yéeneem ak i naalam ak i mébétam ak bëggam ci liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp yàlla nag ko suñu borom àggaleel ni mu ko bëggee te ànd ko moom ci barke Sëñ Tuubaa di sant bu baax a baax nag ci ndigal li nga xam ne jot nañ ko mu jóge ci moom jaar ci kilifa ak mbooloom Touba ci kanam du Serigne Habibou bi Serigne Habibou di wax ne mi ngi gën a sant Sëñ Tuubaa moom mbooloo mi bi leen Sëñ Tuubaa yëgee ba woo leen di leen liggéeyloo ndax li ñu ko wax léegi rek dañ doon dàkk waaye lii nag day mel ne ak bëgg boppam gu mu yëkkatil boppam waxal na ko boppam la kon liñ doon def di dàkk lépp tey day mel ne jam nan wax ji it du weesu rek samihna wa ata'na dégg nañ ko te fas nañ ko yéene jëfee ni mu ko waxee ni leen ci bëggee te ni leen ko fas yéenee jëfee incha allah ni nga ko bëggee ndax dafa mel ne dañ doon dàkk tey nag lii mooy sa bëgg te sa bëgg dong lañ bëggoon a xam ba def ko di wax ne nun taalibe yi nañ gën a takku ci sagal sëriñ bi nag ndax sëriñ bi sagul lislaam la te sagal na lislaam ndax bi jafe-jafe amee la cay wàllu lislaam wàllu sariya jox na ko dafa ma sa wax ne nañ ko doxali nii ngir bëgg mu woyof na mu waxee ñu koy doxale ba mu demee ba gis ne war naa gën a yaatu gën na koo yaatal bi mu ko yaatalee nag sart yi mu ci teg nañ ko ci jàppale defee ko nam nu ko digale ndax suñu njariñ jàpp a tax ndax kat tawat ji nun yaakaaruñ ci musal suñu bopp lii ñuy digal Sëñ Tuubaa lañu yaakaar mu musal nu ci ginnaaw Sëñ Tuubaa lañu yaakaar mu musal nu fi te moo fi nekk Sëñ Tuubaa nag kàddu yam nu wax ne def leen ko nan ko def ndax bu ñu ko defee dana mucc kon lu mu nu ci digal nan ko def ndax lépp loole mooy suñu njariñu tey mooy suñu njariñu ëllëg moo na mën a fegal itam loolu tawat ji jëfe sa ndigal jëfe ndigalu Sëñ Tuubaa képp moo mën a tax tawat ji doon lor noonu te yaay Sëñ Tuubaa kon li ñu fas yéene mooy ndigal loolu ñun ñëpp ni ko sëñ Bassirou waxee jottali ko nan ko dégge noonu te fase ko ni te defee ko noonu yi ndax ci la suñu njariñ nekk ci la suñu njariñ tey nekk suñu njariñu ëllëg nekk te mënuñ musal topp ndigalu sëñ bi moo nu mën a musal kon nu ngi sant bu baax te gërëm te ñaan taxawaay bi yàgg lool ci tuur Sëñ Habibou ak ci tuur waa Touba ci kanam gépp ñi ngi lay sant te di la ñaanal te gën a ñaan bu baax a baax lii nga xam ne digal nga nu ko nga gën ñoo ñaanal ba waxtu wu ne ba saa su jugee jëm ci noonu rek fekk na jekk nañ ci def ko te defe ko na nga ko bëggee te daje ci si ngërëm jërëjëf Mbacke. waaye tolluwaay bii ñu toll ak li ñu ci dox ak li ñu ci weesu war naa daal suñu xel bu baax ci li mu jëm daal suñu xel bu baax ci li mu jëm ndax lépp sëñ bi noppi na ci fàggu loonu lépp lu si ne dafay fekk na nag la mu fàggu li mu fàggu ne il faut que lu ne dañuy dox bàgg ci rek ni jëti cët waaye fàggu na lu mat a fàggu kon loolu ci loolu nag am na yëqin ci tolluwaay bii ne
noo ngi ci yeesal suñu cant gu rëy di si yeesal suñu jaayant di si feddi suñu laxasaay waaw di santat di am mbégte mu am ci tolluwaay bi ndax xam naa ne nii rek lu ci ne suñu tool noppi na ci waaye lu ci ne dañuy dox ba ak ci fii nu toll nag alhamdulilah mën nañ cee dolli ko yaakaar mën nañ cee dolli ko yaqin mën nañ cee dolli ko lépp nga xam ne sëñ bi fàggu lépp waaye tolluwaay bii leeral feeñal na lépp mooma doon ci dara lu ci ne wommat la boo xam ne dañuy lu ci ne lu war a romb dañ koy romb lu war a àgg nu seet ligg ko ñu ko war a liggéey foofu rek lañ toll lépp mooma waaw kon nag li ci kanam lépp nañu gën a feddi suñu ndax gën koo jox suñu lépp gën koo nekkal ndax nekkal ko mooy nekkal yàlla xarfan bi xarf nekkal ko mooy nekkal yàlla sëñ bi nekkul woon ci dara lu borom ci borom rek la nekkoon dégg bu yonent bi ci borom rek la nekkoon rek yonent bi kon nañ ko nekkal buñ ko nekkalee rek la ci lépp suñu yoon nekku ci peut-être fàggul nañu ko waaye dan tawfeex bi dolli ko ci noonu nag ak ndam ay ndam yu ñuy jëlee ci moom loolu rek moo ne ci kanam war nañu Sëñ Tuubaa du si yaakaar mukk da mosut si yaakaar Sëñ Tuubaa bu mos a nekk mosut yaakaar ko yàlla bu yàlla si yaakaar parce que yàlla nga àgg fu nga jëm rek dama bëgg ngeen xam sama seet na sama xel gën naa daal sama yaakaar gën naa dolli ko sama yàqin gën naa wér ci sëriñ bi alhamdulilah loolu kanam rek la yàlla bu ñëwaat ana ñu ànd yow rek ñaanu ko yow rek ñu ànd yow rek sant nañu baax a baax yàlla na yàggal la fi lool rek barke wajalilaahi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri ma nabaat